asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nuy joxe kàddu yu bàyyikoon ci jëwriñ sëñ Mbërin Fall ji sëñ Falil Fall mu ñaan su moom yàggal nu téeral nu ko moo njaboote mu bokkal sëñ bi rakam yu baax yëpp suñu boom boole na ñu kàddu yoo xam ne ma bàyyi ko jëwriñam ji ñu safaan moom sëñ Mourou Moussa di ko wax si sa Njaay Mbeng di kàddu yoo xam ne ma bàyyi jëwriñ Sër Fall ji sëñ Mourou Moussa di si moom sëñ Mourou Mbenn ndigal loo xam ne da koo dikkee nag ci jëwriñ sëñ Touba ja soppe mi baax ñëpp di Seex Mountakha ñaan suñu boom yàggal seen dund yi te wéral leen àggal si yéen yi baax ñi ñoom àggal seen yéen yi baax ñëpp mu wax nag moom jëwriñ seen xarit ji jëwriñ sëñ Touba Seex Mountakha mu wax joxe ndigal nag jow Sër Fall gépp nag dafa bëggoon nag su naagee ci àjjuma ji seenu di doon fanee fan ba benn fan ci weer yu nekk marché bi woon ci gaar ba ndi ko ci marché bi gaar ba dafa bëgg la fa ne lépp nu dindi ko nag def ko fi barab ban bëgg la wax waaye la fa ne woon lépp daan la jóg rek loolu digal waa Sër Fall te seeral la ko digal te lu mu dugal lu suñ tuwaa digal Sër Fall ni tanam koy bokk ci rek loolu daal muy ndigal ñay bàyyi ci fenn nag bàyyi ci ñenn bàyyi ci lenn loolu ndigal moom ndigal lu yaatu loo xam ne comme fooy ne rek soo neexee bokk ci ndigal si wàllu lii ndax fàttali ko lay doon bu yaatu fàttali ko doon bu yàgg fàttali ko doon bu mat sëkk ndax nekku àdduna rek loolu topp li fekk àdduna ngi nekk ndigal loolu du fay fu mu toll nii baax di ko fàttali ko waaw ndigal da ci am ndigal yoo xam ne dafa gën a yomb a téye ci am xel ci lii ci la bokk nag mate booy ci gaar ba bis bu ngeen koy dindi loolu mu di mën naa yaatu lool ndax ñu ko digal noonu dañu jox Sër Fall gi yàlla na caaka jàmm si defee ko nu kayoon jortul na ko suñ bëgg ci rafetaay ci mat sëkk rek ndigal mooy sunu dund aji dund ju ne nag lu mu gën a bari dund rek am xelam gën a dal yaakaar mu gën a dalaw te ndigal mooy sunu dund mooy ñame daal di naan gi kon nag lu ko gën a bari la rek sunu xel gën a dal te ndax ñaari ndigal ci kanam yoo xam ne mel na ni wala lenn gi kanam lu wér rek loo xam ne moom jëfeeguñ ko waaye ndigal lu mujj am ñu ëpp doole jëm suñ Fallu Mbàkke ju baax ji suñ yóbbu Mbàkke mu suñ Fallu dafay yebal jëwriñam ji nga xam ne mooy Seex Mountakha mu suñ Fallu mu ñëw fi waxoon gaaw bi ñu jëm waaye fi ñëpp xam ne ni su boo defoon aju moom suñ yow su déggee ñu ni bu suñ Mountakha Mbàkke déggee ni léegi digal si Mbàkke li ma koy defloo ajjuma la woon li mu doon gaaw su déggoon si Mountakha Mbàkke jël suñu Tuubaa ji gaaw la woote kon fomm gaaw moom bu fekkoon ajjuma la yoroon lu mu maa doon rek dafay fomm moom bàyyi ba ndigal loolu yi suñu Tuubaa jàll ma fi loolu moom ñëpp ko noonu ndax moom amoon na ci Xelcom joxe ni ñi mel ni man ci leen daan lekk ci leen daan naan te suñu Mountakha Mbàkke moom suñu Fallu ko waral bon daa dugg ci rajo bi ñu tudd Lam Fall di woote am kàddu yoo xam maa ngi koy dégg ne su suñu dégg kàddu jërëm ji Cheikh Fra moom suñu Fallu Mbàkke jërëm baax jooyu dugg ci rajo moom it di wax ci léegi waaye ban ne si Fra dugg na rek si Mourtada am daa ne cuuj boobu gisu ci yàlla rek nga xam moom baaram nu ngootul génn sax far nu ngootul tontu ba ni mën a sax far kenn waxee wax waaye ba mu déggee kàddu suñu Fra rek moom nu ngootul wax moom loolu topp naa ko lu yàgg daal moom su ma maree sax su sama xam ne mandal na ma ndax nangoom gu rëy googu rek ak jëfe gi ndigal rek waaye yéen yu bari yi mu def yoo xam rek mooy si wax yëpp ci téléphone bi soo ko seet na guy nag si wàllu ngi soññi mooy soññ boppam te soññ njaboot Sër Fall gépp na rawatina ñi nga xam ne seen buntu Sër Fall mooy si mbiram te tàmbale ko ci rakam yu baax yi xëy lu am ñooma mooy ñoom nooy moom sama defee leen ak wér ak jàmm defee leen ko noonu muy xam ne ñoom ñëpp te bokk ñoom pas-pas si felu nee na ku ne soññee rek léegi boobu daal ku ne nga bokk ci moom mas na cee bokk am xel mas na cee bokk ak xol mas na cee bokk wërsëg mas na bokk jëf mas na bokk teew ak képp ndax ab sédaan dina ko jàpp te ku mu neex sa xol képp rek bokk nga ci ndigal loolu te ñëpp la neex nag ndax safaan yaa ngi def te dëkk wala méngoo wala dëkk tubaab bi
kon bu ko Sëriñ Tuubaa jëleloo loolu yaakaar naa mbégte mi baax ñëpp doon ku bëggee loolu ku nekk mel nañ fekk ko rawatina nag ci bokk rawatina ku bëggal ña fay def nag léegi defe naa kàddu yaa ngoo ko nan ko boole kon su ndigal loolu jàllee ndigal la ñu joxoon ci suñu kanam rek muy ndigalul Madinatu Munawwara si léegi si Mbàkke moo ci tege rek waaye lu mu gën a bari nag gën ci noonu rek ndax fan jëm ndigal loolu fay jëriñ te fii dañ koy mën a sàkkoo foofu des ko sàkku ndigal fii des ko sàkkoo nag am foofu la nga bëgg kon murid yi yow si mën faal gi yéen ci raw yéen kaddu suñu fàllu ngoo ko jotal ko ne faw am loo yëg sa bopp nag ku ne jotal rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala